Bakakak TV télé askan wi Bakakak TV télé askan wi ma ne la dawal gaaw abonné si Bakakak TV. Ndiol bu Sana waaw Ndiol bu Sana Seny bu Bargny premier demi-finale poids lourd Doudou Sané Boy Maroon Doudou Sané Boy Maroon Doudou Sané Boy Maroon Doudou Sané Boy Maroon Boy Maroon Doudou Sané Boy Maroon Doudou Sané Ndiol bu Sana premier demi-finale poids lourd Doudou Sané Boy Maroon waaw Ndiol bu Sana am nga avertissement Seny am nga avertissement Seny am na avertissement Ndiol bu Sana am na avertissement kenn ku ne am na avertissement ku daanu ci diggante Ndiol bu Sana ak Seny bu Bargny nga taseeg Babacar Tine final waaw Doudou Sané Boy Maroon premier demi-finale poids lourd Doudou Sané Boy Maroon deuxième demi-finale poids lourd CFA Thiaka Faye deuxième demi-finale moo nekk noonu ci ginnaaw CFA ak Thiaka Faye tey du yomb de par décision arbitrale maa ngi nuyu ñëpp di ñuy waa Bakakak TV nii képp kuy bëgg Bakakak TV ñu ngi lay nuyu di la ziar di la jox sa wàccuwaay Doudou Sané Boy Maroon Seny Bargny Ndiol bu Sana Biram Kunkung Abou Sefa Doudou Sané daan na Boy Maroon Doudou Sané daan na Boy Maroon